jële ko Louga indi ko Ndar embarqué ko yóbbu ko ci géej gi jële ko ci géej gi indi ko Mauritanie jële ko Mauritanie yóbbu ko Ceyeen Jolof jële ko Ceyeen Jolof indi ko Njaarim Raamu Masi ila Jurbel lada l'assassin la waayenu sirra maa fi séeri maaraamu boo ko xoolee 33 ans de privation la te sëñ tubaab wax na ni diirub lu mu nekk ak tubaab bi musuma tàllal sama loxo jëme ko ci tubaab di sàkku ci moom dara waaw katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini lillahi jalla yadi wal xalbu mahbadani wa saaxali fawqa ma inda sulaytini kon diggante boobu mu jaar digganteem ak tubaab yi ndax dafa eggoon ci niveau boo xam ne digganteem ak boromam suñu borom dafa araamal lépp luy bàyyeekoo ci tubaab yi di ñëw ci moom mu di ko jëfandikoo ndax alquran dañu innamal mushrikuuna najasun nasaraan si seen lépp sobe la moo tax ndax nit ku baax li ñuy considéré comme li ñuy sib ci nit ordinaire ci nit ku baax dafa araam ci moom parce que dañu wax ne le vrai savant ne commet de péché que par inadvertance mais il ne s'obstine jamais à les commettre car la science certaine permet de savoir que la désobéissance est un poison mortel maanaam li ñuy considérer comme li ñuy sib ci nit ordinaire ci nit ku baax dafa araam ci moom looloo sabab moom li ko tubaab bi daan jox donte sax lu lew la moom dafa eggoon ci niveau digganteem ak boromam loolu dañ koy considérer comme lu araam parce que dañu ne zallatul alim zallatul alam tarxisu borom xam-xam mooy tarxisu àdduna bi yëpp koo xam bu waxee ñëpp ne dëgg la mais bu tarxisee ñëpp tarxis kon egg gi mu eggoon ci digganteem ak boromam moo tax lépp lu daan bàyyeekoo ci tubaab yi maanaam moom da daan araam ci moom ndax dañu ne quand les sages arrivent au terme de leur ascension dañuy permettre au cœur des personnes et détenir les clés de ce qui est caché parce que celui qui se trouve auprès de Dieu détient les clés de ce qui est caché gars yu baax yi bu ñu àggee ci yàlla ñun suñu jaamu yàlla yi ñuy considéré ay jaamu yàlla ñoom day représenté ay bàkkaar ci ñoom maanaam ñoom bàkkaar lay doon ci ñoom comme moom dafa eggoon ci digganteem ak borom ak digganteem ak yonent bi foo xam ne dayoo goo xam ne moom kenn musu fa àgg yeggoon na ci bëgg yonent bi bëggeel goo xam ne ba giñ ci yàlla sax wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi zaaba xam nga ki giñ ci yàlla xam nga baatu yamin mooy ngi yëkkati sa loxo loxo giñ ci yàlla ni maa ngi giñ ci yàlla ni adduna bi yëpp buñ ko duyoon ci ay jamaa ak i or di ba ko terale man xaadim rasul nee na wër raw du yonent bi moo ko gënal kon nga xam ne dundam yëpp moom yonent da ko xeeñcoo yonent bi bëgg gi mu ko bëgg liggéey gi mu dëkkee ci doon ko liggéeyal nga xam ne ci liggéeyal ko ci xasida yi maanaam liggéeyal ko ci xitma ci alquran ni mu ci meloon kenn mun ko cee mel parce que raamal kitaabu kawnuhu mahi bila tafaruxin wa umuri xarqu bila jëmmi alquran moo dem ba fa suñ borom déclaré ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba la bëgg dëkkal te dootuma tàqali ko ak moom nga xam ne àgg na ci wax ne bi may wattu sax téere bi xafistu ma anzalahu jalilu xabla nuzulihi ma tartili nee na bi may mokkal alquran boobu alquran wàccagul ci yonent bi kon nga gis ni xitma gi mu xitmaal yonent bi ak xitma gi mu xitmaal alquran te ñaar yooyu rek la nekkoon ci diggante boobu kitaabu rabbiya gadan anisi min baxdi kawnil mustafa raisi alquran ay sama wéttal yonent bi sama kilifa kon diggante boobu la doon liggéeyal yàlla te damay wax ni Sëriñ Tuubaa daa amul morom parce que li la koy won mooy ñun ñi fi teew nii ñëpp kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa amul morom bokkut ak sama morom déedéet ndax ku ci nekk dalaa fekk ca condition ya nga nekk boolewaat la ak yàlla ndax boo xoolee tey àdduna nitu yàlla du fi jóg waaye ku ci nekk daa am fu mu taxaw ne ku ma fekk fii ak yée melo mu yóbbaale la waaye programme bu généralisé boo xam ne dépendul ci compétence yu nit ñi waaye ci sacrifice yu borom programme bi la dépendre loolu la sëñ Bamba defal ñëpp dañu ñaari tànk laa am damaa jël benn bi teg fële jël ba sa def teg fële amandoo li ma bëggandoo lépp loolu nag boo leen ko déggee mooy nee na damaa jàng ni may ànd ak yàlla ba mokkal ko ndax damaa xam ne ku xam ni ngay ànd ak yàlla jàng ko ba mokkal ko ku dikkati mooy jàng ni muy ànd ak yow la ca des mooy ma jël sama tànk ba ca des teg ko fa lépp sababoo te lépp ne fa muy yonent bi ndax lu ne nga wuti ko fu ne
day jeexalu dund te du tax nga dajale lépp ma xam fa lépp sababoo ma def fa sama jot nga xam ne lépp dana fa fekk loolu mooy ranitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi kon moom liggéeyal na yonent bi liggéey boo xam ne ba ñu ko fi wuutu sax liggéeyal nañ yonent bi ko def ni sëñ Modou Moussa bi mu ñëwee liggéey gi ñu ko joxoon ci liggéey jumaa ji ak li fi ndono li ko fi sëñ Touba bàyyil da ko liggéey ba zéro faute bi ko jumaa ji bi mu ñëwee sëñ Abdoulaat ak keneen bi mu ñëwee lépp luñ ci war a àggale nii liñ koy gisee nii ci àdduna liñ koy gisee ëllëg ndax moo bind wax ne l'éternellement honoré pour l'éternité d'un édifice indestructible qui se dressera jusqu'au paradis yàlla jox na ma jumaa boo xam ne niñ koy gisee nii ci àdduna lañ koy gisee bu ëllëgee ci àjjana kon nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba kenn du moom